yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. ñu fas yéene dalal tey suñu mbokk di koo xam ne ñu baree bari xam nañ ko ci wàllu météo ci Sénégal ñu koy wooye Sëriñ Maharam Kairé mu bàyyi ko ba Ndakaaru ngir ñëw ànd ak ñun jotaay bi tey di waxtaan ak ñun ci tomb bu am solo boo xam ne bu mat a bàyyi xel la rawatina ci jamono ji ñuy dund muy xam-xam ak xarala yu yees yi jëm ci wàllu jaww ji lan la mën a jural koom-koomu Sénégal kon di tomb bu am solo boo xamante ne incha allah ci la Sëriñ Maharam Kairé fas yéene ànd ak ñun tey muy kayfa tusaahimu al ulum wa technologie al fadaiya fi tahqiqi tanmiyatin mustadamatin fi Sénégal. Comment les sciences et technologies spatiales contribuent à un développement durable pour le Sénégal. kon moo loolu mooy thème bi nga xamante ne incha allah moom la Sëriñ Maharam Kairé fas yéene ànd ak ñun tey muy lu am solo xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek dañuy tënk ci lu gàtt rek aslëf ci ay yëngutoom mënoon nañoo yem rek ci ne moom ingénieur la ci wàllu système ak astronomie mu ràññeeku ci wàllu boobu tax ba médaille bi nga xamante ne mooy médaille bi gën a kawee ci réew mi ñu koy wax ordre national de Lion moom bokk na ci ñi nga xamante ne takkal nañ ko ci wàllu boobu loolu rek daanaka doyal na ci présentation bi waaye nag muy sénégalais bi njëkk bi nga xam ne moom lañ njëkk a jël turam lëkkale ko ak benn système solaire yi ñu ngi wax astronomique Maharam Kairé ci décembre 2022 benn journal wala benn magazine bu ñuy wax Jeune Afrique moom bokk na ci ñi mu tànn fanweeri nit ñi nga xamante ne ñoom lañu tànn ëllëgu Afrique mën naa nekk ci loxo moom yi bokk na ci fanweeri nit yooyu nga xamante ne ñoom lañ tànnoon ci Jeune Afrique tànnoon leen waaye lu jiitu loolu tamit ci atum 2021 am na benn magazine bu nekk fële ci Afrique du Sud ci Johannesburg bokk na ci ñi nga xamante ne tànnoon na leen muy juróomi téeméeri africain yi nga xamante ne dañ ma laajoon ban thème la ñu bëgg a waxtaanee ci njëlbeen ñu ne est-ce que duñu wax ci wàllu weer wi séntu weer biñ ci waxee ma ne ko bu ma sañoon ñu gën a yaatal waxtaan bi ndax waxtaan yi ñuy waxtaanee ci wàllu séntu weer bëri na lool te am na loo xamante ne mi ngi suñu kanam muy li ñuy wax science spatiale mooy xam-xam yi nga xam ne yépp day jóge ci jaww ji di ñëw jariñ doomu aadama ci dundinam ma ne te loolu am na lu ci bëri yoo xam ne dañu jàpp ne sori na suñuy yitte wala sori na ñun suñuy bëgg-bëgg ba tax na duñ ko jox doole biñ ko war a jox te tey suñu borom bu defee ñu am occasion waxtaanee lii bu ma sañoon mu bañ a yam kese ci astronomie bi mu nekk ci xam-xam yooyu yépp nga xam ne am na njariñ ci suñu dund waaye bañ a fàtte ne astronomie bi ci biir loolu la bokk bu ñuy wax science spatiale astronomie ci biir la bokk astronomie nag xëj na am na ñu bari ñoo xam ne dañ koy booleeg wàllu séntu weer bi rek ñu ci bari bu ñuy wax ne que diw ak diw mi ngi ci wàllu astronomie ñoom dañu jàpp ne mooy xam ndax weer bi feeñ na wala feeñul wala weer bi juddu na wala judduwul
loolu du astronomie maanaam dañuy jëfandikoo astronomie pour am yenn information yi am yenn xibaar yi ñu soxla waaye astronomie li ko tax a jóg weesu na loolu gën na yaatu loolu te man bi ma ci sama borom di xiir bi ñu ci yàlla di xiir Mbàkke boobu fukki at ak ñaar laa am fukki at ak ñaar ba léegi ñu ngi gestu ci wàllu astronomie boobu ba tey ñu xam ne yaatu na yaatu boo xamante ne bu ñu doon def ay junneeki conférence sax du tax ñu daj ci benn pàcc bi ci gën a tuuti ndax yaatu bi mu yaatu waaye mu nekk xam-xam boo xamante ne buñ ci sëggee di ci gestu liñ ci gën a seetlu mooy dinañ ci jëlee xëj na gën a xam suñu borom ci li mu sàkk waaye gën a ragal suñu borom ndax di nga daj loo xamante ne boo ci jógewul gën a ragal sa borom jafe na nga ragal ko ci leneen te loolu la ñu bëgg a tàmbalee waxtaan bi dinañ ñëw ci laaj bi maanaam nan la ñu mën a fexee ba xarale yooyu nga xam ne day jëm ci wàllu jaww ji ñu koy wax spatial muy ay satellites yi ngeen di dégg ak yu mel noonu nan la amee njariñ ci dundu réew yu mel ni Sénégal ak ñun ñii di doomu Sénégal wala doomu Afrique waaye loolu balaa ñu koy mën a tàmbali il faut ñu am benn gestu bu ñuy def gestu boobu mooy tàmbalee ko ci wàllu astronomie xool fii ñu toog nii tey di waxtaan ci Daaru Muxti nan la ñu bokkee ci réew mu tudd Sénégal Sénégal boobu nan la bokkee ci continent bu ñuy wax Afrique Afrique boobu nan la bokkee ci benn planète maanaam benn suuf bu ñuy wax Terre te bu ñu xoolee ci écran bi mooy suuf si ngeen gis Afrique moo feeñ ci pàcc bi ñu wane Afrique moo feeñ jant bi nekk na le di sori waaye Sénégal bokk ci continent bi ñuy wax Afrique suuf soosu nag yàlla daf ci def ba lépp li nga xamante ne doomu aadama soxla na ko pour mën a dund di mën a noyyi di mën a dox maanaam teg sa tànk foo xamante ne boo ko fa tegee di nga ko teg ci lu dëgër mooy fii ñuy dox tey ba tax ñu koy woowee suuf loolu yàlla defal ñu ko ci ba ñu mën fi nekk tey di ko waxtaanee maanaam mooy condition li nga xam ne yépp nit soxla na ko pour nooyeem pour dundam yàlla def ko ci suuf si ñuy wax la Terre muy planète Terre waaye boo nekkee ci planète boobu tax xamuloo lan moo la wër xamuloo li la wër xamuloo maanaam fan nga dëkk sax ndax boo bokkee ci jaww joo xamante ne am na yeneen yu fi ne day mel ni rek sa kër ci biir quartier bi te boo xamul sa kër yeneen kër yi ko wër doo mën a xam ndax am nga ay dëkkandoo doo mën a xam ñeneen ñi lan moo tax amul ay nit yu fa nekk ak yu mel noonu donc jàng loolu ñu wër lu am solo la ci xam ñun ci suñu bopp fan la ñu ne ak xëj na li suñu borom di wax ñu xam ko doog koo jaamu astronomie bi dinañu ci jox ay firnde yoo xamante ne dinañu gën a xëj na dimbali ñu gën a xam amaana li suñu borom sàkk waaye bu ñu xamee li suñu borom sàkk ñu xam tuuti ci suñu borom ndax yàlla yaatu na boo xamante ne xëj na xam ko jafe na waaye bu ñu xamee ci li mu sàkk rek dinañ ci mën a xam suñu borom as tuut ma bëgg a tàmbali ci loolu maanaam suuf si ñu nekk fan la bokk ak lan moo ko wër te lii dafa am solo ndax moo ñuy delloo si ci yu bari yoo xam ne buñ ko fàttee rek xëj na dina am taxawaay bu ñuy taxaw ci kaw suuf si sax boo xam ne waruñu bu ngeen xoolee ci image bii ñuy wane mooy maanaam bu ma ko mënee tënk ci quartier maanaam
dëkkuwaay bi nga xam ne foofu la suuf si ñu nekk ci dëkkuwaay boobu lañu bokk te bu ngeen xoolee dëkkuwaay bi am na ay suuf yoo xamante ne ñoo nekk ci suñu wet li ngeen di gis mu mel ni boule bu orange boobu noonu nekk ci suñu càmmoñ loolu mooy jant bi moom moo ñuy jox tàngaay bi ñu soxla moo ñuy jox leeraay bi ñu soxla pour que ñu mën a dund ci kaw suuf sii nii jant boobu nag liñ ci xam ci moom mooy ab biddéew la ab biddéew maanaam étoile la ni ñuy taxawee guddi di xool asamaan si gis ay biddéew yu bari jant bi noonu la bokkee ci biddéew yooyu noonu li waral moom ñu koy gisee nii te yeneen ñu leen di gis comme ay tomb yu tuuti te sori seen soriwaay moo waral duñ leen mën a gis comme ni ñuy gisee jant bi maanaam tiim ko mu tàng di indi leeraay bu bari yeneen yi dañoo sori lool loolu dinañ ci dellu si waat ci kanam jant bi dafa am ay suuf yu bari yu koy wër suñu suuf si ñu nekk ñu koy wax terre ci la bokk bu ñu jógee ci jant bi suuf bi ngay njëkk a jot moom la ñuy woowee ci nasaraan mercure bu ngeen xoolee ci image bi mooy suuf bi ngeen di njëkk a jot mooy mercure jege na jege jant bi jege boo xamante ne lépp loo xam ne ñun soxla nañ ko pour mën a dund fii ci kaw suuf amul foofu noonu mënu fa am suñu boroom daf ko teg mu jege jant bi jege boo xamante ne tàngaay bi nekk ci kaw mercure romb na amaana sax mën nañ ko tënk rek ci 300 degré maanaam ñun fii bu tàngee ñu ne tey kat température bi def na 30 degré ñu ne tàng na ñu ne taal leen ventilateur yi wala taal leen climatiseur yi boo eggee 40 degré nit ñi ne lii kat bu kenn génn ndax tàngaay bi metti na trop waaye bu ñu mënee xalaat ne planète boobu jege jant bi gën a jege jant bi muy mercure température yi egg na ba 300 degré maanaam ñun 40 yi ñuy naqarlu foofu egg na ba 300 degré mu jege jant bi jege boo xam ne ni muy wëree jant bi dafa gaaw lool ñun suuf si ñu nekk bu ñuy wër jant bi li ñuy wàññi benn bés benn ñaari bés ñett ba mu nekk li ñuy wax at maanaam 365 jours muy ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom waaw keñ loolu ci ay fan moom la suuf si di def pour wër jant bi bu ko defee ñu ne mat na benn at waaye mercure day wër jant bi wër bu gaaw boo xamante ne moom ci 88 jours la koy wër 88 jours maanaam ku fa judd woon doo xaar ba 365 jours yi di mat pour nga ne sa anniversaire dellu si waat na boobu anniversaire moom 88 jours lay doon donc mercure li ñu soxla ci air ñun di ko noyyi fii pour mën a dund amul ci mercure maanaam planète la boo xamante ne ci li ñu gis ci wàllu astronomie mais mooy dara mënu fa dund mooy planète bi gën a jege jant bi waaye planète bu tuuti la maanaam suñu weer wii di ñu wër sax moo ko xaw a ëpp tuuti mercure planète bu ndaw la bu ñu soree mercure planète bi ngay njëkk a jot boo rombee mercure jóge ci jant bi maanaam ngay sori jant bi mooy bi ñuy woowee Vénus boobu mooy ñaareelu suuf bi ngay jot boo jógee ci jant bi di ko sori wan ko ginnaaw Vénus boobu mën nañ ne comme maanaam buñ koy méngale ak suuf si ñu nekk dafa mel ni séexam la ñoom ñaar ñoo bokk même taille bi ñu am maanaam ci diamètre li leen séparé ci diamètre ñeent fukki kilomètres la ñeenti téeméeri kilomètres maanaam 400 kilomètres 400 kilomètres yooyu moo tàqali suuf si ñun bi ñu nekk taille bi mu am ni mu toll ak Vénus boobu noonu ni mu toll maanaam dañu méngaloo trop seen
taxawaay dafa xaw a nuroo lool waaye am leneen loo xam ne daf leen wutale. Mercure nuage yi nekk ci Mercure ci Vénus nuage yi nekk ci planète Vénus boobu noonu moo ëpp fuuf nuage yi nga xam ne ñun dañ koy gis fii bu asamaan si nii ba ñu nee dafa asamaan si dafa niis tey ba kenn gisul jant bi li nekk ci Vénus ci ay niir moo ëpp téeméeri yoon li ñu am ñun fii ci kaw suuf. loolu nag li muy indi mooy tàngaay bi jóge ci jant bi ñëw romb nuage yooyu egsi ci suufu Vénus dootuñu mën a génnaat. mi ngi mel ni rek nga nekk ci lu ñuy woowee four xam nga four boo ko tëjee ngay defar sa mburu nga dugal ci four bi boo tëjul tàngaay bi day génnaat waaye da ngay tëj four bi pour que tàngaay bi mën a des ci biir. planète boobu ñuy wax Vénus nag dafa mel ni four la bu ñu tëj tàngaay bi day jóge ci jant bi ñëw dugg ci biir niiru Vénus boobu noonu waaye du mën a génnaat te li muy des foofu ci biir moo tax température bi dafay yéeg ba 480 degré maanaam ñeenti téeméer ak juróom benn fukk juróom ñetti fukk. waaw yow de xam naa bu ma paree moom naa la jox tàndarma moom laay def tey traducteur ci kii Mbàkke jërëjëf. ñeenti téeméer am juróom-ñetti fukki degré ci température loolu xelu nit sax pour mu xalaat ko day jafe waaye xarañte bi nga xam ne astronomie ak scientifique yi xarañte nañ tax na ba ci année 70 yi ñu yebaloon fa benn robot sànniwoon nañ benn robot muy daw di daw ci jaww ji ba egsi ci Vénus taxaw fa te loolu xam-xamu science bi ñuy waxtaanee moo ko indi woon bi mu eggee tegu ci kaw suuf soosu fukki minute ak ñaar la def fukki simili ak ñaar nga gis machine bi commencé di ruy di seey ndax tàngaay bu metti donc loolu day wane ne que ñun dund bi ñu xam fii ci kaw suuf mënul am foofu noonu ci suuf soosu. bu ñu rombee Mercure romb Vénus ñetteelu suuf bi ñuy jot mooy planète Terre mooy suñu suuf si ñu nekk tey di ko waxtaanee. lii ñu jot a wax rek war na tax saa su ne ñu naan alhamdulillahi rabbil alamin ndax yàlla suñu boroom jël na suuf si teg ko ci foo xamante ne jegewul jant bi torop waaye soriwu ko torop bu ko jege woon torop mooy température bi dina egg xëj na ci yooyu ñu jot a wax ba duñ fi mën a nekk tey di ko nettali waaye bu ko sori woon torop it dina sedd boo xamante ne suuf si glace lay doon te duñ ci mën a ne mu teg ko foo xamante ne foofu la war a nekk pour que li ñu xam tey muy dund ci kaw suuf yépp mën a meññ. loolu kéemaanu suñu boroom la yërmande suñu boroom la ñu ko koy sante di wax alhamdulillahi rabbil alamin. bu ñu rombee suuf si ñu nekk bi ci topp ñeenteel bi mooy bi ñuy woowee planète Mars. planète Mars nag moom dégg neen suuf bi ñuy woowee Mars dañ koy tudd lu bari ndax dafa am loo xam ne daf ñu yéem ci suuf soosu noonu ñuy woowee Mars daf ñu yéem lool ndax dañuy jàngat suuf soosu ñu gis ci lenn loo xam ne Mars moo suuf si ñu nekk ñoo bokkandoo juddu maanaam bi jant bi sosoo ba planète yi di sosu ni suuf si sosoo noonu la planète Mars sosoo woon ñu ciy gëstu ba gis ne que Mars planète boobu ñuy wax suuf soosu amoon na ndox ci démbam géej yi ñu gis fii ci kaw suuf dex yi ñu gis amoon na ci planète boobu noonu waaye li jaaxal scientifique yi mooy dañu xëy bés Mars wow koŋ amatul ndox lépp loo xamante ne mi ngi doon rogalaat ci kaw Mars muy ay dex ak yu mel noonu xëy bés loolu yépp mel ni dafa seey tey buñ ko xoolee Mars maanaam désert la suuf su wow la suuf su xonqaay boobu noonu li ñuy wax fer maanaam weñ moo bari ci suuf soosu ba tax jox ko couleur bu xonq boobu ñuy gis tey bu ñu génnoon di xool ci asamaan si tey ci guddi bu ñu gisee ay vidéo ba xàmmee ñu ne bii mooy planète Mars bu ngeen ko xoolee
moom ni muy taxawee day taxawaay ak couleur bu xonq bu uteeg yeneen biddéew yi. li tax nag ñu xëy ba Mars xëy amatul ndox loolu jaaxal na scientifique yi ñu ngi koy gëstu am na ay xalaat yu bari yoo xam ne wax nañ ko ci waaye laaj bi ñuy laaj ak li tax ñu fay yónnee ay robot yu bari yi ngeen di dégg ñu naan yóbbu nañ ko planète Mars li ko waral mooy dañu jàpp ne fu ndox am yaakaar nañ ne lii di dund mën na fa am te ci alxuraan sax suñu borom wax na ko di wax ak ñi am borom xel yi naan ndax gisuñu ne ci ndox lañu meññalee lépp luy dund. donc scientifique yi bu ñu gestoo ba gis ne que planète Mars boobu ñuy wax amoon na ndox ay millions yi at yoo xam ne ndox mi ngi woon di rogalaat ci kaw Mars li ñuy laaj mooy est-ce que amul woon ci diggante bi mu fa nekkee temps boo xam ne li ñuy wax ne que day dund mën na fa am amaana du doon nit waaye bu dee ay microbe sax wala ay bactéries maanaam yoo xam ne yu tuuti la yu bët mënul gis bu ñu xamee ne que am na fa rek loolu day nekk jéego bu rëy ci wàllu xam-xam bi ñuy wër maanaam di seet ndax am na yeneen dundin yu nekk ci yeneen suuf yu bokkul ak suuf si ñu nekk looloo tax ñuy yónni robot yu bari yi ngeen di dégg ci planète Mars. bu ñu weesoo planète Mars bu ngeen xoolee ci image bi après planète Mars li ko topp li ci topp dañu jàpp ne foofu beneen planète moo fa waroon nekk waaye liñ fa gis mooy ay millions wi ay xeer yu ndaw mi ngi mel ni rek tey maçon bu doon tabax mu tabax këram ba mu noppi li ko wër yépp xeer yu toj yu ndaw yi ñuy gis ñu koy wër dafa mel ni lu mel noonu la ñu gis maanaam benn planète lañu xëj na boo xam ne dafa toj mu tasaaroo wala mu nekk planète bu waroon formé wu maanaam bu waroon dajaloo te amul jotu def ko loolu ñu ngi koy woowee ci wàllu astronomie ay suuf yu ndaw ñu tuddee leen ay astéroïdes yooyu nag ay millions astéroïdes la maanaam liñ leen xam xëj na des na lu bari loo xam ne gisaguñ ko sax ci ñoom ci suuf yu ndaw yooyu noonu astéroïdes yooyu la ci moom la doon wax sànq ci jaar-jaar yi ci suuf yu ndaw yooyu di wër jant bi la ci kuréel bi nga xam ne moo jiite wàllu astronomie ci àdduna bi jëloon décision jël ci suuf yu ndaw yooyu benn tuddee ko doomu Sénégal Maram Kairé loolu mu nekk loo xamante ne guléet ñu def ko xëj na fii ci Afrique de l'Ouest ci Afrique xëj na ñi ñu ko defal sax bariwul defe naa ñett lañu ñoo xam ne am nañu cër boobu waaye mu nekk loo xam ne mbégte la ndax képp kuy jàng asamaan si tey kuy jàng xam-xam boobu noonu buy gëstu loolu astéroïdes yooyu noonu suuf yu ndaw yooyu xelam dina dem ci Sénégal te xelam bu demee Sénégal xelam dina dem ci turu maam maaram boobu te maam maaram mooy suñu maam ñun ñëpp kon loolu dafa nekk loo xam ne suñu boroom xëj na def na ko waaye cër la boo xam ne yéen ñëpp yéen a ko bokk. Mbàkke sama maam ci sama wàllu yaay di sëñ Abdoul Aziz Touré bu sëñ Adi Touré bi mu ko yëgee daf ma woo mu ne ma mbégte bu rëy la am ci loolu mu ne ma waaye xoolal li suñu borom di def ma ne ko maam maa ngi lay déglu mu ne ma turu astéroïde boobu ñu la tuddee de yow de genn wàll gi rek nga moom muy Kairé bi rek mu ne ma Kairé bi rek nga moom ma ne ko de mu ne ma waaw mu ne ma xoolal nan lañ ko tuddee ma ne ko Maram Kairé mu ne ma maaram bi moo ko maaram bi Sénégal yépp a ko bokk ndax mooy suñu maam maaram mu ne moo meññ waa kër maam borom Touba moo meññ suñu côté bii tamit waa kër Alaaji Malick mu ne ma te foo dem fekk fa ay mbokkam mu ne ma suuf bi ñu njëkk a tuddee doomu Sénégal yàlla suñu borom fexe na ba mu nekk turu maam maaram boobu noonu mu ne ma kon loolu mooy séddale na ko ñëpp am ci wàll mu ne ma yow Kairé bi rek nga moom li ci des ñu ñëpp a ko bokk
kon nag Mbàkke loolu it nekk na àddiye boo xam ne ñun taalibe delloowaat nañ ko teg ko seen loxo. astéroïdes yooyu noonu nag dafa nekk loo xam ne dañ leen di surveiller ndax ay xeer la yuy wër jant bi waaye yenn saa yi am yu ci rëcc ñëw dal ci yenn suuf yi ma tudd. bu ngeen seetloo yenn saa yi asamaan si di ngeen gis yenn xeer yu ndaw yoo xamante ne dañuy ñëw dugg ci asamaan si dugg ci nuage yi bu ñu duggee ci nuage bi dañuy daw vitesse boo xamante ne dina nekk li ñuy wax 3000 kilomètres par heure maanaam dañuy daw vitesse bu gaaw ni ñuy dawee dugg ci asamaan si di romb ngelaw bi moo leen di leeral boo xam ne boo taxawee da nga naan gis naa biddéew bu faax mooy li ñuy woowee étoile filante. ay xeer la yoo xam ne dañuy jóge ci asamaan si ci astéroïdes yu ndaw yooyu la ñuy bokk di wër suuf yi yenn saa ñu ñëw dugg yooyu maa ngi jéggalu sax dama ko fàtte ndax xëj na di yoon bi jàmpoon nekkoon dinaa ci indaale benn am na yoo xam ne yu bari dañ koy for am na yoo xam ne yàlla def nañu yor ci xeer yooyu bu duggee ci suuf si day lakk ba ñuul kukk waaye bu ñu xoolee ci biir bu ñu ko jàngatee dinañ xam fan la jóge ci jaww ji ba egsi ci kaw suuf am na yu bari yoo xam ne fii ci désertu Mauritanie bi lañ koy foree yàggul torop defe naa daaw la woon am na benn bu romboon ci asamaan si benn aljuma la woon ba mu indi woon tuuti xëj na njaaxare sax nit ñi naan am na lu ñu gis bi timis rombee lu leer naññ waaye ñi ci gën a joxe information yu leer dañu ne daal ay booru Touba booru Jurbel la ñu dégg daal lu mel ni benn bruit bi mu rombee loolu bokk na ci genre xeer yooyu di jóge ci asamaan si di daanu te ñu leen di woowee ay météorite bu ñu leen foree bu ñu rombee suuf si yeneen suuf yi nga xam ne ñu ngi leen di jot yooyu mënuñu leen sax tuddee suuf ndax amul fu ñuy teg suñu tànk ñeent yi ma jot a tudd muy Mercure Vénus Terre bi ñu nekk ak Mars ay suuf la yoo xam ne mën nga ci sa teg sa tànk di ci dox boo ko deful rek xëj na température bi ñu wax tàngaay bi fa nekk moo ko waral waaye yeneen ñeent yi ci topp dafa nekk ay suuf yoo xam ne yu mag a mag la muy Jupiter Saturne Uranus ak Neptune suuf yooyu bu ci nekk xëj na ëpp na téeméeri yoon suuf si ñu nekk waaye dafa nekk ay suuf yoo xam ne li ñuy wax gaz maanaam gaz comme boo taaloon sa gaz rek gaz moo ci nekk ba mu jeex tàkk gaz bi ci ëpp nag moom la ñuy woowee hydrogène beneen bi ci topp mooy bi ñuy woowee hélium ay gaz daal ñoo nekk ci suuf yooyu ba tax na li ñu jàpp ne mooy dund comme niñ ko xamee ñun mënul am ci suuf yooyu donc lii daal mooy juróom-ñetti suuf yi nga xam ne ay suuf la yoo xam ne ñu ngi wër jant bi booleeg yeneen yu ndaw yi ñuy woowee ay astéroïdes ak yu mel noonu buñ ko mënee nag tënk ci wàllu tolluwaay bu ngeen xoolee image bi ñeent yi nga xam ne mooy yi mag mooy yi ma doon tudd léegi ne yii gaz moo ci nekk mooy ñeent yi ngeen di gis bi ci gën a mag féete càmmoñ bi mooy Jupiter bi nekk ci wetam am mel ni ay wërngal yu ko wër moom la ñuy woowee Saturne Uranus ak Neptune mooy ñaar yi nga xam ne dañu bleu nekk ci suuf noonu waaye bu ngeen xoolee ci yu ndaw yi nekk ci seen kanam bi ci gën a féete ci à gauche maanaam ci càmmoñ bi mooy suuf si ñu nekk mooy bul bu ndaw boobu ngeen di seen mooy suuf si ñu nekk lii tamit ci kéemaanu suñu borom la ndax bu ñu nekkee fii tey di waxtaan boo génnee day mel ni suuf si dafa yaatu ba pour yow àdduna bi yépp mi ngi fii waaye boo ko jëlee teg ko ci yeneen suuf yi nga xam ne ñooy wër jant bi xool leen suuf si mooy bël bu bleu bi nekk ci rangée bu njëkk bi ñu gis ni mu tuutee par rapport ak yeneen yi ko wër waaye suuf yooyu noonu ma wane sànq mooy Jupiter Saturne Uranus ak Neptune gis ngeen ni ñu rëyee par rapport ak suuf si ñu nekk
waaye ñoom su ma leen jëlee teg leen ci wetu jant bi jant bi moom mooy kii bu jaune boobu ngeen di seen xool leen ñoom ni ñuy tuutee ci wetu jant bi suuf si ñu nekk presque dootuñu ko gisati sax moo nekk ci càmmoñ bi noonu ci wetu Jupiter waaye presque amaana feeñatul moo tax suñu maam Sëñ Tuubaa bu ñuy wax bu ñu dox ci kaw suuf si mel ni bu asamaan si doon daanu mën nañ ko téye defe naa lii bokk na ci di ñu delloo si ñu gën a wàccee suñu bopp ndokk bi ñu nekkee ay taalibe waaw ndokk bi ñu nekkee ay taalibe wàccee suñu bopp lii jant bee nekk noonu mooy boule bu jaune bii ngeen di gis suuf yi gën a mag di ko wër mooy ñeent yi feeñ yeneen ñeent yi ma tuddoon mooy boule yu tuuti yooyu nga xam ne presque dootuñu ko gisati sax ñun ci benn ci boule yooyu la ñu nekk juróom-ñetti milliards yi nit 8 milliards yi nit ñu ngi ci boule bu tuuti boobu nga xam ne bu ñu toogee fii duñ ko mën a gis sax ndax tuuti waay 12 000 kilomètres lay def juróom-ñetti milliards yi nit suñu borom teg ñu fii ci yërmandeem waaye lii tam beneen image la rek pour wan leen ne que foofu suuf si dootul feeñ lii benn image la boo xamante ne planète Mars lañ ko jëlee planète Mars maanaam benn robot bokk ci yi nga xam ne moo mujj nekk ci planète Mars yi ñu ko yóbbu foofu moo jël photo bii nii te photo bi li muy wane mooy suuf si ñu nekk ak weer bi koy wër waaye bu ngeen xoolee nii du ngeen ko mën a gis sax maanaam ki tollu ci planète Mars di xool jublu ci ñun fii ñu nekk ci suuf si ñun dañuy mel ni benn biddéew bu sew lay nuru ak suuf si lu mu yaatu ci ñun boo xësee ba jóge fi ba nekk ci planète Mars day nekk benn tomb benn biddéew bu sew ba boo deful kii sax doo ko mën a gis waaw loolu ma tënku ko rek ci lii nii ngeen xool dañuy tàmbali ci suuf yi gën a tuuti jëm ci yi gën a mag lii mooy suñu weer bi 3500 kilomètres Mercure bi ma doon wax moo nekk noonu waaye Mercure am na beneen suuf bu ko ëpp muy planète Mars waaye xool leen Mars ni mu tuutee ak Vénus ni mu tollu ak suuf si ñu nekk lii yeneen suuf la yoo xam ne ñu ngi leen di gis yoo xam ne wërutuñu sax jant bi yeneen biddéew la ñuy wër ñeent yi ñu wane woon yi nekk yu mag ñu ngi noonu Saturne Jupiter waaye ñoom lu ñu rëy xool leen ni ñu tollu ak jant bi xool leen ñoom ni ñu tollu ak jant bi lu mu rëy xool leen ko ni mu toll ak biddéew bii ñuy woowee Sirius mooy biddéew bi gën a leer ci asamaan si waaye Sirius tamit lu mu rëy ak jant bi xool leen ko ni mu toll moom ak étoile bii ñuy woowee Arcturus te lu biddéew gën a rëy rek ñu gestu gis leneen loo xam ne moo ko ëpp fuuf lii Aldébaran la beneen étoile la boo xam ne bu guddee dañ koy gis fii ci Sénégal waaye moom bu taxawee jant bi dootul feeñ waaye moom lu mu rëy xool leen ko ak étoile bu bleu bii ñuy wane ni mu toll fii ñu toll nii jant bi feeñatul ndax tuuti su jant bi feeñul ñun suuf si fu ñuy feeñee xaw ma ndax comprendre ngeen li ma bëgg a wax rek lii ku ko gis te jant bi ma fàttali ne que température bi am ci jant bi température maanaam tàngaay bi am ci jant bi mi ngi ci à peu près 5000 degrés 5000 degrés waaw loolu moom xam naa mën naa ko bañ a sax firi ci wolof ñëpp xam nañ ko 5000 degrés waaye 5000 degrés boobu noonu mooy rek li am ci kaw jant bi ci biir jant bi maanaam li nekk ci xolu jant bi ñu ngi ci fukki million ak juróomi degré ci tàngaay fukki million ak juróomi degré ci tàngaay
loolu dafa di ay tàngaay yoo xam ne xelu nit mënu ko xalaat ndax tey bu ñu baxalee ndox ba ndox mi bax mooy egg na 100 degré 100 degré ku ñu ne dugalal sa loxo doo ko dugal 100 degré ba ndox mi di bax nga taal sa gaz ba ndox mi di bax mooy egg na 100 degré bu eggee 100 degré ñu ne la dugalal sa loxo doo ko def jant bi ci biir xolu jant bi muy biddéew bu tuuti bi ñu gis par rapport ak yeneen yi ñu ngi fukki million ak juróomi degré ku suñu borom ne ragalal safara nga war ko ragal ku suñu borom ne xalaatal aljana nga war ko xalaat waaye bu la ne ragalal safara nga war ko ragal ndax ngeen biddéew bu tuuti bii kese di jant bi moo mën a egg fukki million ki juróomi degré am yeneen biddéew yoo xam ne ñoo ko ëpp fuuf gën ko tàng fuuf te suñu borom wanuñu lépp buñ la nee ragalal safara nga war ko gëm moo tax ma ne astronomie buñ ci sëggee plus ngay gën a gas di gëstu ngay gis kéemaanu suñu borom waaye beneen pàcc bi mooy comme tudd nañ jant bi ci biddéew yi ndax bu ñuy xëy suñu diirum dund di gis jant bi di xëy di soow di fenk di soow di fenk di soow ñu fekk ko noonu te it bàyyi ko doonu laaj nañu xam jant bi ci wàllu biddéew nan la tëddee biddéew suñu borom daf leen di sàkk ci gaz bi nga xamante ne moo gën a bari ci li ñu xam ci àdduna bi gaz boobu mu tudd hydrogène hydrogène mooy lépp loo xam ne am na tey bu ñuy wax or muy wurus loolu élément la maanaam loo xam ne dañ ko sàkk bu ñuy wax fer maanaam weñ dañ ko sàkk am na fu mu jóge bu ñuy wax oxygène maanaam li ñuy noyyi am na fu mu jóge yooyu yëpp bi ci njëkk bi suñu borom njëkk a sàkk moom la ñuy woowee hydrogène hydrogène mooy élément bi ñu njëkk a sàkk te moo gën a bari ci li ñuy woowee ñun univers bi maanaam li ñu xam yépp hydrogène bi moo ci gën a bari hydrogène boobu noonu mën nañu wax ne 98% maanaam téeméer boo jël boo ci teggee ñaari pàcc rek leneen li ci des yépp hydrogène bi la ci hydrogène boobu la suñu borom di sàkkee biddéew yi bu ñu xoolee nii ci image bi biddéew dina juddu dina dund dina faatu xëy na nag loolu mën na jaaxal ñu bari waaye biddéew suñu borom daf ko teg ci ni mu tegee nit yi rek biddéew dina am bés bu muy juddu dina am diir bu muy dund dina xëy faatu lii dafa nekk loo xam ne jumtukaay yi ñuy utiliser ci wàllu astronomie mi ngi ñuy permettre ñu koy gis ci asamaan si bu ngeen taxawee guddi xool asamaan si ñu joxoñ leen bërëb nangam nataal bii ngeen gis mu nekk ci càmmoñ bi mooy image bi nekk à gauche sa bët bu asamaan si setee sa bët mën na ko xalmati tuuti waaye bëtu nit dafa am fu ko yàlla yamale am na loo xam ne say bët mënu koo gis moo tax ñuy jëfandikoo yenn caméra yi nga xam ne ñoo gën a sensible maanaam ñoo gën a xarañ bëtu nit ay millions di yoon yoo xam ne buñ ko tegee ci asamaan si yow li ngay gis rek jàpp ne que benn tache bu weex la bu ñu tegee foofu caméra bi ak télescope yi lii la lay génneel lii ngeen gis nii am lu weex ci digg bi li weex ci digg bi yépp ay biddéew yuy doog a juddu la ay biddéew yuy doog a juddu la lii poussière la ak gaz bi may wax hydrogène moo fees ci li ñu wër yépp biddéew yi ci la ñuy juddoo su biddéew yi juddoo ba noppi suuf yi leen wër commencé di doog a tàmbali juddu am na benn vidéo bu ma leen bëgg a wan mi ngi nii gis ngeen lii nuage boobu la am gaz bi may wax hydrogène maanaam niir la bu mag et nii la biddéew yi di juddoo benn par benn ci biir niir yooyu te lii saa su ne
mi ngi wéy di dem maanaam du loo xam ne juddu nañ rek yam fa fii ñu toog di wax am na ay biddéew yu juddu waaye li ci kéemaan mooy biddéew yooyu di juddu leer bi jóge ci ñoom dafa sori boo xam ne il faut ñu toog xaar ay millions yi at balaa ñu muy egsi ci ñun loolu mooy tekki ne am na biddéew yoo xamante ne tey ñu ngi leen di gis fekk ne ñoom nekkatuñ fi seen dund jeex na bu yàgg waaye lumière bi jóge ci ñoom moo sori di continuer di daw di egsi di continuer di daw di egsi ba bés bu ñuy gis biddéew bi mu fay fekk na dem na ay millions yi at ci ginnaaw ñu xool biddéew bi moo sàkku noonu ci digg bi leneen li des gis ngeen poussière bi des ci wër biddéew bi ci poussière bi ay suuf ñooy commencé di formé wu nii la ñuy dajaloo xeer yi nekk ci ñuy wax astéroïdes yi dañuy dajaloo ba commencé gis ngeen trait yi ñuy def noonu ñu dajaloo ba fi mu nekk ay suuf comme ni ñun amee fii suuf si yeneen yi ma wane woon Jupiter ak yu mel noonu bu dee suuf yi dafa tolloog suñu bos day nekk suuf yoo xam ne nit dina ci mën teg tànkam maanaam day nekk suuf yu dëgër bu dee daf ko ëpp ay téeméeri yoon day nekk ay suuf yoo xam ne gaz kese lay doon mooy comme Jupiter bi ñu gis ak Saturne ak yu mel noonu donc lii dafa nekk loo xam ne ci asamaan si ñu ngi koy jàng saa su ne am ci loo xam ne kéemaan bu mag la tamit ndax dañu xamoon ay suuf yoo xam ne ñu ngi wër jant bi yii ñu leen di gis ak suñuy gët am yoo xam ne il faut nga am ay jumtukaay pour mën ko gis yàlla def 1995 ñu gis benn biddéew boo xam ne ute na ak jant bi bokkul ak jant bi ñu gis benn suuf boo xam ne mi ngi wër biddéew boobu te biddéew bi sori nañu lool te bokkul ak ñun suñu jant bi nii loolu mooy wane ne ni suñu jant bi nekkee biddéew am ay suuf yu koy wër am na yeneen biddéew yu am seen ay suuf yu leen di wër waaye loolu dañ ko xalaatoon rek dañ ko xalaatoon ci wàllu physique musuñu ko woon gis 1995 lañ ko njëkk a gis lañu njëkk a gis benn biddéew ñu tuddee ko Beta Pictoris biddéew boobu la ñu njëkk a gis 95 mu am beneen suuf bu koy wër ñu ne kon de li ñu jàppoon nekk ñun ci suñu bos rek la yam xëj na am na feneen fu mu am 1995 boobu ak fii may waxtaan ak yéen benn suuf boobu ñu xamoon bu bokkul ak yi wër jant bi benn boobu tey mi ngi nekk 5700 suuf yoo xam ne mooy juróomi junni ak juróom-ñaar téeméeri suuf yoo xam ne gis nañ leen te bokkul ak suuf yi wër jant bi maanaam ñoom seen jantu bopp la ñu yor di ko wër 95 ak 2025 bi maanaam ci 20 ans xam nañ ci junni ak juróom-ñaar téeméeri suuf yoo xam ne ñu ngi wër yeneen biddéew yu bokkul ak suñu jant bi kon li ñu jàppoon ne que ñun sax xëj na lu rëy la sax man ñun am nañ jant ñu ngi koy wër suñu borom mi ngi ñuy feeñal ne am na yeneen suuf yoo xam ne sàkk naa ko ñu ngi wër yeneen biddéew lii tax fi mu nekk nii nag astronomie nelawatuñu mooy ñu ngi wër est-ce que ci suuf yooyu am na ci benn bu xaw a nuroog bii ñu ne boo xam ne jege na jantam moom pour tàngaay am fa waaye jegewu ko torop bay lakke waaye soriwu ko torop tamit bay nekk glace ñu ngi wër suuf boo xam ne jege na jantam waaye sori na ko nekk ci diggante bi pour que ndox mën fa am ndax jàpp nañ ne bu fa ndox amee xëj na luy dund mën na fa am waxuma nag nit waaye luy dund ñu ngi koy wër te gis nañu ay suuf yu bari yoo xam ne ñoom ak suuf si ñu nekk ñoo bokk tolluwaay fi ñu toll ñoom ak seen biddéew mooy fi ñu toll ñun ak jant bi te yi ci mujj ci découverte yi gis nañ yoo xam ne jàpp nañ ne que ndox war na fa am maanaam ay suuf yoo xam ne géej kese la li des nag mooy est-ce que bi muy dund ba léegi suuf boobu am na jotu meññ loo xam ne dafay dund loolu ñu ngi koy wër waaye yeneen ci kéemaanu suñu borom yi Mbàkke mooy yàlla suñu borom dafa jël mbir yi
sori la leen sori boo xamante ne pour que information bi fay jóge xibaar bu fay jóge di egsi ci ñun amaana boo ko tàmbali woon tey ci dundum nit du xaj ci nga jot yow tontu bi nga soxla. biddéew bi gën a jege suuf si biddéew bi ñu gën a jege bu weesoo jant bi biddéew boobu leeraayam bi fay jóge di daw si leeraay biy jóge ci biddéew boobu di daw si di ñëw ci ñun ñeenti at lay def pour egsi ñeenti at mooy biddéew bi ñu gën a jege ñeenti at mooy tey bu ma jëloon lampe bii tourné ko ci biddéew boobu pour que kenn koo xam ne xëy na mi ngi foofu mën ko gis balaa leer bi egg ci moom dina def ñeenti at muy doog a egg ci biddéew boobu te ñépp xam nañ ne lii ñuy wax leer muy lumière mooy li gën a gaaw ci li ñu xam seconde bu nekk lumière bi dina daw 300 000 kilomètres boobu moom xam naa duñ ko firi sax nañ ko bàyyi noonu rek seconde bu nekk maanaam bu ma nee tey bu ma nee nii rek lumière bi daw na 300 000 kilomètres waaye pour que mu jóge ci biddéew bi ñu gën a jege pour egsi rek dina daw ñeenti at balaa muy egsi lu mu gaaw ci 300 000 kilomètres yooyu seconde bu ne dina def ñeenti at pour mu egsi ci ñun mooy biddéew boobu su fayoon dina toog ñeenti at ñu koy gisaat balaa ñuy xam ne fay na waaye loolu li muy tekki mooy suuf yi nga xam ne ñu ngi koy découvrir di ko gis ñu sori ñu balaa ñuy mën a xam ndax dara am na fa dañuy xaar diir bu yàgg ndax loo yónni bu doon daw ci vitesse lumière bi sax balaa muy egg dina egg ci ay téeméeri at waaye man mii tey bu ma yónnee woon foofu ne asalaamaaleykum ndax am na ku dëkk ci suuf si message boobu dina daw téeméeri at balaa muy egg te bu eggee dara wóoruma ne ku mu fa fekk làkk bi ma làkk moom xam na ko waaye man dama jël message boobu dugal ko ci machine yónnee ko bu eggee ndax ki mu fa fekk moom dina am machine pour firi li ma yónnee pour xam lan laa ko laaj waaye bu ko xamoon tontu ma dina defaat téeméeri at pour mu egsi muy ñaari téeméeri at 200 ans ma ne salaamaaleykum ndax am na ku fi nekk mu def téeméeri at doog a egg mu ne ma maaleykum salaam jot naa sa message maa ngi fi mu defaat téeméeri at yooyu du ma ko fi xaar 200 ans du ma ko fi fekkee waaye suuf si day dox di wër jant bi topp yoonam tam di dox bi ma ko koy yónnee fii laa toogoon suuf si fii la nekkoon jant bi nekk fi mu def téeméeri at egg ci moom mu tontu ma yeneen téeméeri at mu egg si ci diggante boobu suuf si nekkatul fi mu newoon maanaam moom fi mu yónnee message am bu ñëwee du ma fa fekkati suñu boroom def ñu ci loo xamante ne biddéew bi gën a jege kese bu ñu fa waroon dem bu ñu doon daw ci vitesse lumière boobu noonu dinañ def ñeenti at pour egg fa te tey fi xam-xam tollu wan nañu nekk nit mënul daw ci lu jege sax waxuma lu ci egg waaye lu jege sax vitesse lumière boobu noonu mooy suñu boroom sàkk nañu teg ñu ci suuf si jox ñu lépp li fi war waaye defe naa daf ñu gën a soññ ñu sàmm suuf si ñu nekk yenn yi nga xam ne xëj na ñu ngi koy gis ñu naan ñu ngi yàq suuf si di ko fowee di def yenn yoo xam ne li tax ma tàmbale waxtaan bi ci lii nii pour fàttali ne chance li ñuy wax chance ci nasaraan maanaam cër la bu ñu suñu boroom jox teg ñu fii jox ñu condition yi nga xamante ne tey mën nañ fi dund ba di ko fi jaamu bu ñu xoolee leneen li ñu wër rek war nañ xam ne que suuf si buñ ko téye woon ak fukki loxo sax du doy sopp suuf si toppatoo ko ci jaamu yàlla suñu boroom la. leneen li ma bëggoon wane mooy jant bi ñu bari dañ koy gis dañ koy dégg ñu koy wax biddéew la mais xamuñu nu muy doxee bu ngeen xoolee vidéo bi lii ay image la yoo xamante ni image yu jant bi la te lii may wane nii doonut ay image yoo xamante ne
lu ñu defar la lii ay vidéo yu jóge ci jant bi la maanaam ay robot yu yóbbu mu jege jant bi moo indi image yu mel nii tàngaay boobu ma waxoon moo tax mu mel ni lii ngeen di gis mel ni luy bax suba ak ngoon jant bi mi ngi bax mi ngi nii gis ngeen lii ngeen seen mi ngi bax moo tax ma ne lii ku ko gis te ragaloo suñu borom goo ma ne di nga ragala ci leneen bax bii muy bax mooy 15 millions de degrés yi ma waxoon moo tax muy def nii waaw lii ngeen di gis yépp ay image dëgg la yoo xam ne ay robot yu ñu yónni ci asamaan si mu dem ba jege jant bi moo jël vidéo yi ngeen di gis ci diirum dundam nag biddéew bi day lakk hydrogène boobu maanaam comme oto buy lakk gasoil rek da koy lakk di ko lakk ba mu jeex bu jeexee biddéew bi lu ci bëri dafay exploser lii ngeen gis ay image yu biddéew la yoo xam ne seen dund dafa jeex ñu tas bii scientifique yi ñu ngi koy topp suba ak ngoon parce que dafa commencé exploser waaye tasagul complètement bu ngeen xoolee gis ngeen ñaari mel ni ñaari bul yu nekk ci wetam biddéew bi moo commencé dee li nga xam ne desoon na ko ci carburant maanaam ci gasoilam noonu lañ ko mën a tuddee ci hydrogène bi moom la nekk di lakk ni commencé di mel ni luy xiixat moo indi lii ngeen di gis am na ci yeneen yoo xam ne ñoom seen dund jeex na ba noppi ñu tas lii ngeen di gis yépp ay image yu biddéew la yoo xam ne ñu ngi koy photo te lii nga nekk Sénégal nga nekk États-Unis nga nekk Japon nga nekk Chine foo taxaw boo jëlee jumtukaay yooyu ñuy wax ay télescope nga teg ko ci bërëb bi xool da nga ko mën a gisal sa bopp donc lii ñëpp mën nañ ci gëstu lii itam image bi déew la boo xam ne dundam dafa jeex muy tas lii dafa nekk loo xamante ne laaj na parfois ñu waxtaane ko nit ñu xam jant bi ñuy seen suba ngoon nan la ko suñu boroom defee mu nekk biddéew di dund bi muy dund njariñ bi mu am fii ci kaw suuf si waaye ma bëggoon tamit waxtaanee ci loo xam ne moo gën a tuuti te mu nekk loo xam ne day wër jant bi mooy li ñuy woowee ay comètes yi dafa mel ni comme ay astéroïdes yi ñu tudd sànq rek xeer yi mooy doj yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi wër jant bi am na solo ñu waxtaanee ko parce que dafa nekk ay xeer yoo xam ne yi ci tuuti bu ñu ñëwee di dugg ci suuf si nii dañ leen di woowee ay biddéew yu fàq maanaam ay étoiles filantes waaye am na ci yu mag yoo xam ne day def ay fukki kilomètres te yooyu bu xasoon ba jege suuf si du doon lu ñuy tuddee étoile filante loolu day mel ni bombe bu laal suuf si la loolu yàlla nañu ci yàlla musal dégg ngeen sax ñuy wax ay xeetu mbindeef yoo xam ne amoon nañ fii ci kaw suuf ñu leen doon woowee ay dinosaures yoo xam ne nekkoon nañ ci kaw suuf si laata nit di fi ne dañu xëy bés dinosaures yooyu noonu jóge fi suñu borom jëlee leen fi jàpp nañ ne def na 65 millions yi at bi fi dinosaures yooyu jógee ñu koy sante yàlla ndax yooyu bu ñu fi nekkoon tey nit du fi mën a ne waaye suñu borom dafa mel ni dafa raxas suuf si nit doog a egsi dinosaures yooyu li ñu jàpp mooy benn ci doj yu mel nii moo dal ci kaw suuf si bi mu ci dalee dañu gis ci suuf si maanaam natt yi ñuy def ci suuf si dañu gis ne que am na benn période boo xam ne moo tombeek période 65 millions yi at yooyu ci ginnaaw yoo xam ne jant bi toog na ñaari at yoo xam ne feeñul maanaam xeer bi mu dalee ci kaw suuf si dafa yëkkati poussière bu bari boo xam ne poussière bi moo nëbb asamaan si niir yi bari ba ñaari at yoo xam ne bi ñu gasee ci suuf dañu gis maanaam doomu taal bi mu bàyyi wane na ne que toog nañ ñaari at yoo xam ne jant bi feeñul ndax asamaan si ni mu niiree noonu loolu nag dafa nekk loo xam ne ñu ngi koy jàngat di ko bàyyi xel ndax mën nañu ñaan suñu borom bañ ko fekkee ndax lu mel noonu bu dalee ci kaw suuf day xaw a doy waar lii Mbàkke moo doon li ma njëkkoon bëgg a
tàmbalee di wax ne que balaa ñuy wax ci wàllu laaj bii nii il faut ñu xam fan la ñu nekk ba noppi bu ñu xamee fi ñu nekk ba noppi nag xam-xamu astronomie bii moo tax ñu defar ay jumtukaay yi ñuy tuddee ay satellite di ko sànni ci asamaan si satellite yooyu bu ñu nekkee di asamaan si di wër suuf si moo ñuy permettre ñu am ay information yu xarañ yoo xam ne moo ñuy permettre mooy tax suba ci wàllu mbay mi satellite yi dinañ ñu wax bu ñu tolloo ci asamaan si suuf bii mën ngeen ci bay wala suuf si bu ngeen ci bayee li ngeen di am day tuuti buñ ko méngaleeg ci beneen suuf nangam bu ñu mbayee ba toog di xaar satellite yi dinañ ñu mën a wax ndax li ñu mbay dina indi li ñuy xaar maanaam rendement bi dina am wala du am bu ji amee feebar satellite itam mën nañ ko gis te dañ ñu koy wan donc loolu bokk na ci njariñu lii di science spatiale yi ñu koy jëfandikoo ci wàllu mbay mi agriculture di ko jëfandikoo ci wàllu médecine bi ci wàllu santé tey satellite yooyu tax nañ ba di nga nekk fii ci Sénégal ki ëpp xam-xam ci wàllu médecine par exemple bu nekkoon tey Japon dina nekk foofu di def opération ci hôpital bi nekk fii ci Touba te loolu yëpp satellite yi ñoo koy indi ci wàllu jàng mi ci wàllu napp bi tey am na ñoo xam ne dañuy yor seen gaal di napp boo xam ne buñ ko toppee lii ñuy dundee muy jugee liy meññ ci géej gi dootu fi yàgg satellite yi dina tax ñu xam fépp foo xam ne war nañ fa napp dinañ ko wax fu ñu warul napp dinañ ko wax li jëm ci nawet bi daan na gën a teel a egsi léegi dañuy toog di ko xaar lu yàgg du ñëw satellite yi dina tax ñu gën a xarañ ci wàllu météo bi pour mën a jox baykat yi kañ la nawet bi mën a tàmbali ñu bañ a toog di ko xaar loolu yépp dafa nekk yoo xamante ne tey Sénégal mi ngi ciy def jéego yu mag lii ci wàllu pétrole ak gaz bi ñuy waxtaane lii ci wàllu sécurité bu ngeen xoolee tey réew yi ñu wër am nañ ay problème ci wàllu terrorisme ak yooyu satellite yi ñooy mën a tax tey ñu mën a am kaaraange bi ñu soxla ci suñu réew surveillance suñu frontières yi loolu moo tax Sénégal jël décision taxawal li ñuy woowee agence spatiale mooy agence bi nga xam ne mooy yëngu léegi ci lépp loo xam ne mi ngi jëm ci wàllu jaww ji agence boobu nag am projet yu bari yoo xam ne teg nañ ko ci wàllu mbay mi ci wàllu napp bi éducation bi ak lépp loo xam ne kaaraange réew mi la pour tabax suñuy satellite bopp pour que ëllëg lépp loo xam ne dañ ko soxla woon daan ko jëli ji bitim réew ñu koy defaree fii léegi ci suñu réew te mu nekk suñu njariñ loolu nag ñu ngi ciy def ay jéego yu mag et bi ci njëkk mooy benn groupe bu juróom-ñaari satellite yoo xam ne ñu ngi koy waaj a tabax fii ci Sénégal juróom-ñaar yooyu ñaari ciy njëkk ci wàllu kaaraange lay doon yeneen yi ci des dañ koy jagleel mbay mi pour que lépp loo xam ne soxla nañ ko ci wàllu agriculture satellite yooyu indil ñu ci xarañte bi nga soxla ba nga xam ne lu nit daan def ci benn fan tracteurs yi léegi mën nañ ko def sax ci juróomi minute ndax satellite yooyu noonu tool boo xam ne fukki nit daan nañ ci sonn ci weer satellite yi dina leen dimbali ba nga xam ne dinañ ko mën a def ci benn fan loolu defe naa buñ ko amee day gën a yokk xëj na liy meññ ak li ñuy am ci wàllu mbay mi ci réewum Sénégal ñu ngi taxawal donc projet boobu noonu pour taxawal juróom-ñaari satellite yooyu noonu fi léegi 2028 incha allah bëgg nañ juróom-ñaar yépp sotti donc ñu ngi nekk ci loolu et li nga xam ne mooy li ñuy woowee science spatiale muy astronomie bi dina xam fi ñu bokk dina xam ci suñu wàllu diine yàlla mi ñu sàkk ñu gën a xam ay kéemaanam waaye dina tax ñu xam-xam bi nga xam ne mooy tax ñu defar lépp lu jëm ci satellite yooyu di ko jariñoo ci suñu dund Mbàkke di sant yàlla suñu boroom bi mu ñu teggalee mbas mi fi amoon
waaye bu ñu xoolee mbas mi bi mu ñëwee école yëpp a tëjoon daanaka école u nasaraan yëpp a tëjoon fii de Touba daal lañ fi tàmbali continuer jàngale bi waaye école u Sénégal yëpp dañu tëjoon réew yi nga xamante ne dañu jëfandikoo woon wàllu satellite yooyu ñoo fexe ñoom ba seen ay ndaw fu ñu nekk seeni kër continuer di jàng ak seeni ay ordinateur ak yu mel noonu moo tax ñoom mbas mi terewul seen jàng continuer di dem di law tey bu ñu jëfandikoo xam-xam yooyu noonu ba am suñuy satellite bopp dina tax ëllëg bu dee dafa am mbënd ba école yi kenn mënu ci dugg jàng bi dina continuer bu dee dafay ñaanuñu ko yàlla am loo xam ne ñëw na ba tax nit ñi mënuñu génn seeni kërit muy feebar ak leneen jàng bi dina mën a continuer muy ci daara yi muy ci école yi tablette yi dina mën a tax ku nekk fi nga ne xam-xam bi di la fekk si te loolu satellite yi ñoo koy indi donc buñ koy tënk daal lépp li nga xam ne dañ ko jàpp ñun nekk loo xam ne yitte la wala lépp loo xam ne dañ ko jàpp ne lu urgent la lu mënul xaar la tey lépp lu jëm ci science spatiale yooyu noonu daf ciy indi tontu daf ciy indi loo xam ne mën nañu saafaraal suñuy yitte suñuy bëgg-bëgg ci ni mu gën a gaawee looloo tax Sénégal di ci def jéego yi ñu nekk yàlla def suñu borom bi ñu taxawalee agence bi ñu dénk ñu ko ñu jiite ko biñ ciy tàmbali di ci gëstu maa ngi koy wax ci njëlbeen Mbàkke fukki at ak ñaar la ñu amoon te boobu xamuñu woon lu ñu ci dugal waaye ñu topp ko rek bañ a bàyyi tey yàlla suñu borom def ba agence bi fukki at ak juróom-ñaar ñu koy wuttu di xeex pour ñu taxawal ko Sénégal yàlla def mu sotti ñu dénkuñu ko ñu jiite ko tey ñi ma àndal ñenn ñi ci agence boobu la ñu bokk waaye agence bi mi ngi liggéey pour que xam-xam yi yépp nekk ci loxoy doomu Sénégal waaye loolu luñ ci def duñu fàtte tàllal suñu loxo ngeen def ci ñaan Mbàkke ndax njariñu Sénégal kese la Afrique soxla na ko réewu Afrique yépp ñu ngi ciy xëccoo fi mu ne nii Sénégal def na ci jéego ci benn at def na ci jéego yoo xam ne réew yi ñu ci jiite woon ci Afrique jafe nañu def ko loolu nag ñu koy sante yàlla suñu borom wax ne que fi ñu ko bëgg a eggal bu rombul fi ci nasaraan yi tollu bëgg nañ mu jege ko waaye ñu ngi ciy sàkku ñaan di ñaan ñëpp jàpp ne que projet Sénégal la luñ ci jàpp def ko rek loolu dina mën a tax ëllëg ndaw yi di ko jariñoo fii ci Sénégal kon daal xam naa loolu laay mën a wax ci tënk ci wàllu njariñu spatial bi secteur spatial bi li ñu jiital ci wàllu astronomie pour xam fi ñu ne waaye ci wàllu spatial bi njariñ bi mu am ci réewum Sénégal wala réewum Afrique lépp lu ñu jàpp ne suñu développement la rek lii jëm ci xam-xam boobu noonu dina ci indi saafara bu gaaw di ñaan yàlla suñu boroom mu mottali yéene biñ ci am waaye di leen sàkkul ñaan ngir mu xëj na mun a raw sax suñu njort ndax njariñ kese la luñ ci wax rek fàtte bi ci des waaye li jëm ci kaaraange bi njàng bi agriculture bi élevage beeg lépp am na ci njariñ mooy liñ doon wane léegi nii loolu daal laa bëggoon waxtaan ak yéen di leen gërëm di leen sant waxtu bi xëj na xat na waaye mënoon nañ ko développer encore ay waxtu te du jeex di leen feddali suñu kóllëre wax ne que saay buñ ko soxlaa xëj na bu dul sax ci jotaay bi rek pour gën a mën a yaatal waxtaan bi pare nañ pour def ko mu nekk suñu taxawaayu taalibe mu nekk suñu àddiye ci yoon wi di leen gërëm di leen sant lépp lu ci am njariñ ñu sante ko suñu borom lu ci am njuumte ñu nangu ko di ko tuub di ñaan yàlla suñu borom mu nangul ñu suñu koor di leen gërëm di leen sant asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi
أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد